Assalamu alaikum. Ma ngi tuddu Madame Bodian Sawdiat Sonko. Ma nek secrétaire général de l'Union communale de Bignona. Bok ci comité de gestion de la minilitérie Mansalé. Bok ci nek présidente régionale de l'interprofession des transformateurs de lait dans la région de Jigenshor. Coordination bima fi ne ci unité Mansalé Bignona. Dañuy défar lait local bio. Ras ndama bi mom lañu yor. Ki lañu commencé depuis 2014. Yalla def projet bé guerre pro pédores djel ñu tété ñu formé ñu bé ñu nek lu ñu nek tay ñu ngi yoré équipé wu en performance pour ñu mëna défar sow de qualité sunu méw bi qualité la sunu méw bi raxul dara bio rien que bio parce que les méw nak bi lañu djel def format donc ñun suñu méw bi machallah les local pur méw bi nañu jëfëndiku suñu méw méw local bi amul loko mëna yemalé nga xamné léwul local jigen mu biir bu ko nané même bu fekente dañu né jigen ju wërul waye bu nané suñu sow day wër day am sommeil dina nalaw be yew te du yek dara ay metit rawati na dom ju mujur suñu mew amul luñ koy meuna mengale suñu mew dafa bax suñu mew dafa rata te ñun suñu éleveur yi dañ leen formé depuis ki producteur bi borom troupeau bi be ki nga xamné moy fournisseur bi diñ koy indi ñom ñepp lañu formé former équipe technique bi fi nek ci unité bi ci djuntukay yi nga xamne mom lañuy djel ñu sét méw bi numu mel kon dañu bëgg né suñu méw Mansalé ku ko gis mu xamne léw bi nga xamne mu yoré wërgu yaram ci santé mu xamne méw bi nga xamne tay boko nané di yow mi sa gemu bop di nga xamne amna li nga xamne li nga réguler sa yaram parce que c'est circulation sang dina ci bokk même amna ay vieux yi nga xamné ay pas de 60 à 70 ans yi nga xamné fi lañu jël sen lait pasteurisé dañ ci abonné amna ñu doon trembler mais buñu commencé di jël sen lait pasteurisé bi nga xamné amatuñu ko dañ koy naan bala ñuy nalaw dañuy bu jëk dañuy jël 1 demi litre mais légui adda koy jël 1 litre demi ou 2 litres par jour kon nga xamné suñu lait local mënuñ ko mengalé ak dara ñi ñaan nak état du sénégal ñi ñaan cdao bi nga xamné tay moy courriel bi nga xamné mo obé suñu état de l'ouest ñu mëna sét naka lañuy mëné ñu dimbalé ñu li nga xamné mom lañu ték ñu dimbalé ñu émalé ñu ak ñi nga xamné néw bu joggé bitum rew en tout cas ñu mëna am stoppé baña ëmb suñu méw bi ñun bëgg nañu tay population yëpp di jëfëndeku suñu méw xam nañu né suñu méw dañu né dafa cher mais cher andé gi fagaru mo jël faju nañu jël suñu soow nañu jël suñu méw ñu xam né méw bi mo fi gën ñu xam né méw be ah mënuma wax mais tay lu ñu jëndal bëgg nañu li ñuy wax ni état du sénégal mu ëmbal ñu suñu plaidoyer au niveau de la CDAO ñun vraiment ñu mëna mënu ñu né ñu stoppé mais ñu mëna def ba nga xamné suñu méw mu ëpp solo population xamnu ko xam ko population jënd ko parce que nañu xamné sen état de santé fa la nek waye ñen nañu nak xéna néw doole bi la mais dañu bëgg luñ ñu tek ci taxe nañu ko yombalé ñumba ñu mengalé ñu ak ñi nga xamné mom lañu yombalal parce que tay ñun li ñuy subir mënuñu franchir en tout cas dal yi nga xamné tay ñi ñuy koy importer
ñom ñu ci dem ñun bëgg ñun tay ñi nga xamne tay ñu ñuy importer indi fi bëgg nañu ñun suñu soow bu demone sen rew suñu boss bi mom may jar sen boss bi du jar loolu lañu bëgg état du sénégal mu défal ñuko cdao porter suñu plaidoyer ñun ñi nga xamne ñun ñoy transformateur locaux yi du sénégal ñi nga xamne ñun ño ëmb état africain de l'ouest bëgg nañu ñun dal ñun tay suñu mini lettre yi doon entreprise yi nga xamne dinañu importer au niveau des occidentaux té buñu fa éggé duñ ko jël parce que ñom xamnañu luñu importer suñu réew bi suñu boss mo leen jën ma ngi leen di nuyu sama mbokk sénégal yi ma ngi nuyu autorité yi ñu dégg suñu plaidoyer ñu xamne ñun suñu plaidoyer dañuy joy parce que ñi jënd néw mi ñi importer néw doole mo tax ñu jënd ko waye bu fekente amnañu dinañ ko jënd té ñun tay luñu jaay nga xamné ñuñu jaay égguñu sa priyam parce que bu fekente réew bi lay joggé ñew fi bo sété nak lañuy jaayé sen lettre pasteurisé ëpp nako merci ma ngi nuy ñëpp di len sante di len gëreum surtout équipe bi fi ñew tay mang koy nuyu diko ci parce que tay jox nañu faire performance bi nga xamné machallah mang leen di gëreum di leen sante wassalam.